bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa. bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko. jërëjëf monsieur le gouverneur ñoo ngi lay yóbbantewaat ñoo ngi lay joxaat yóbbante xaalis bi nuyoo mais itam ñaanam fii ci Sénégal ñaanam ngir le président de la République le président Diomaye Faye ngir jàmm am ci biir Sénégal mais di la remercier particulièrement ci CRD bu am solo bii nga xam ne tey doxal nga ko pour préparer 36e édition gàmmu Chérif ñu war ko def ci 7-8 fii ci Diamaguène Nimzatt exposé nañu vraiment sollicitation yi nga xam ne moom la chef de service yi toog yi nga àndal ci wàllu liggéey bi fas yéene taxawal participer bu ngir gàmmu bi déroulé dans de très bonnes conditions. am na ay remarques itam yu am solo yi nga xam ne jox nañ ñu ko noté nañ ko dinañ ko yeggee xaalis bi ngir ñoom itam loolu ñu bari mun koo bàyyi xel ngir seen liggéey mën a yem ci bépp fan. Il y a le comité d'organisation qui est déjà prêt moom dina taxaw ci loolu ci accompagner population bi d'abord comme ci ni nga ko waxee par rapport à une bonne campagne de communication mais itam accompagner les services impliqués ci liggéey bi ba ñoom itam bu ñu ñëwee seen liggéey dina mën a jàppandal en tout cas engagement boobu la ñuy jël di la remercier waat encore une fois de plus daal di wax ni daal Chérif nee na kontaan na bu baax ci liggéey bi ni ngeen ko doxalee ñu ñaan yàlla dajale ñu fi waat ay ati at ngir gàmmu gi mën a gën a jëm kanam. amaloon daje ci daje boo xam ne dafa boole comité régional de développement dañuy wax comité régional de développement bi nga xam ni moo ëmb autorité administrative yi gouverneur préfet sous-préfet force de défense et de sécurité yëpp ak chef de service yi dajale na ak comité d'organisation bi nga xam ni ñoom ñoo war a amal lépp loo xam ne rek mooy wàccaayu gàmmu 36e édition gàmmu Chérif Abdoul Aziz Aïdara bi nga xam ne moom la ñu amal ci région bu Thiès léegi ginnaaw nag waxtaan bi fi jib donc li ñu dajale rek tey mooy comité d'organisation bi dañoo amaloon ay càppite yoo xam ne dañ ko tënkoon ci këyit indi ko pour xool nan la comité d'organisation nan la CRD bi comité régional de développement mën a def ba càppite yooyu ñu am incha allah ñu lépp loo xam ne dañ ko cee war a jël comme matuwaay ñu jël ko ci comme matuwaay léegi bu ñu xayma nag mën nañ li ci ëpp bu doon càkkute yooyu fukk la mën nañ ni juróom-ñeent yi chef de service yi fi nekk ñoom réitéré nañ seen engagement pour incha allah respecter expression de besoin yi ngeen am ñu amal ci matuwaay bu mat sëkk ba lépp loo war a soxla rek ñoom leen ci fekk ba amal gàmmu bu mucc ayib incha allah léegi loolu nag li ci ëpp solo mooy wàllum sécurité incha allah force de défense et de sécurité yi fi teew commençant par la gendarmerie la police hygiène douane eaux et forêts lépp lu ci aajowoo rek pour yombal leen liggéey def organisation bi incha allah nañ ci taxaw chef de service yi fi teew li ci gën a sensible mooy santé wàllu wér-gu-yaram bi hygiène di ñëw tamit ci wér-gu-yaram ak nekkin bi mais aussi assainissement lépp lu war rek pour yombalal nekkin bi taalibe yi incha allah dinañ jël bépp matuwaay bu war rek ba liggéey bi jaar yoon léegi nag am na ay services yoo xam ne tamit ginnaaw liggéey bi ñuy def dafay laaj ñu gën a yaatal waxtaan bi waxtaan taalibe yi waxtaan yi ñu dëkk ci Diamaguène ñi fa nekk ba bépp matuwaay bu ñu jël ñu mën leen koy yombal loolu waa santé waa hygiène ak même waa transport sax incha allah dinañ ci amoon taxawal bu am solo ba am waxtaan ak avant sax taalibe yi ñëw ñu fa dëkk taalibe yi bu ñëwee tamit ñu amal ñoom waxtaan ba même bépp matuwaay bi ñu war a jël ñoom tamit ñu fekk si ba yombal liggéey léegi ginnaaw chef de service yooyu nag monsieur le maire am ngeen chance am ñaari maire mooy maire de la ville ak maire Thiès Est ñoom bépp accompagnement bu war pour chef de service yi lépp loo xam ne mënuñu ko wala lépp loo xam ne seen compétence fa la yem ñoom ñu mën a ñëw jàpp ci ba liggéey bi jaar yoon incha allah léegi nag ñoom bu ñu defee loolu ñoom liggéey bi ñaari ñoo ko seq ñun ak yéen
ñun li ñu war incha allah dinañ fexe ba matale ko yéen nag am na loo xam ni yéen ko war a def pour yombalal ñu liggéey bi benn mooy dafa am ay services yoo xam ne nekkuñu fi wala am ay services yoo xam ne dafay laajaat au delà instruction besoin ngeen def dafay laaj ngeen bind ay lettres yoo xam ne ñoo ngeen koy adressé services yooyu nag mën nañ gën a xayma ci juróomi services yoo xam ne su ma sañoon boo fi jógee lu plus rapidement possible ngeen bind ay lettres muy SONES AGEROUTE santé Sonatel ak Senelec le bépp demande boo xam ne dina leen concerné bi war a dégg ngeen bind le plus rapidement possible bu ci amee ko rek dinañ mën a def le suivi qu'il faut ñaar yi nga xam ne nag moo concerné ministère de l'intérieur ak ONAS ñun ñoo war a bind lettre yi incha allah bu fi jógee danañ bind lettre yi ba lépp lu war rek comme matuwaay ñu mën koo jël incha allah comme ni ma ko waxee sànq nag da ngeen di organiser gàmmu bi ci contexte boo xam ne feebar yi dafa bëri ci dëkk bi ñu bëggoon bu ñu organiser gàmmu bi bañ a nekk facteur de propagation des maladies maanaam gàmmu bi bañ a nekk loo xam ne bu amee dafay indi yokkute maladie léegi loolu nag pour mu mën a am dafa am ay matuwaay yoo xam ne nag dañu bëggoon képp kuy ñëw comme taalibe képp kuy ñëw di fekk ci rek di leen fekk ci gàmmu gi ñu mën a jël matuwaay yooyu ci ëpp solo nag mooy buy tëdd rek bu mënee tëdd si keneen beneen parce que muy fièvre de la variole du Rift muy dengue li nga xam ne moom lañ joxe comme recommandation bi gën daal bi ëpp solo mooy buy tëdd si keneen beneen comme li koy joxe foofu lay jaar bu ñu utiliser si keneen beneen rek dinañu aar ci lu bëri léegi benn perspective la ñu am mooy journée de nettoiement bëgg nañ avant ñuy amal gàmmu gi comme que le 6 le 7 et le 8 février lañ wax bëgg nañ avant ñu koy amal taalibe yi ñuy ñëw fekk dëkk bi nekk ci anam bu set seen xel dal ñu mën ñu nekk si jàmm gàmmu si jàmm delluwaat si jàmm léegi loolu pour mu am nag il faut ñu organiser journée nécessaire léegi ñu ko jàpp nag mercredi 4 février 2026 di woo population Thiès yëpp rawatina waa Diamaguène ñu génn surtout nag jeunes yi ndaw yi ñu génn ñu accompagner Sonaged ñu accompagner monsieur le maire de la commune de Thiès ñu seetlu dëkk bi ba taalibe bi bu ñu ñëw tamit fekk dëkk bi ci anam bu ci ayib li may mujjee rek mooy ay recommandation yooyu comité d'organisation bi laa koy def bi ci njëkk nag mooy nañ fexe ba communication comme que dañuy ñëw tendance képp ku ñëw gàmm rek mën naa day ñëw tendance te muy ñibbi dina yóbbaale dara léegi balaa muy ñëw sax tendance boobu foofu la war a tàmbalee te bëggoon naa bu ñu mënoon insister ci communication bi ci sensibilisation ci taalibe yi mu tàmbalee ci télé bi ñuy ñëw ba bu ñu eggee bu ñu fa nekkee ba bu ñu delluwaat lépp loo xam ne dañ ko tënk ci règle pour yombalal la nekk bi ñu respecté règle yooyu nag comme ni ko waxee sànq mën na jóge si ku nekk mën na jóge si préfet mën na jóge si sous-préfet mën na jóge si force de défense et de sécurité mën na jóge si chef de service yi lépp lu ñu fa tënk rek pour yombalal la nekk bi ñu mën koo respecté incha allah ñaareel bi rek mooy lépp loo xam ne rek matériel la aussi boo xam ne dañ ko mettre à votre disposition ñu fexe ba entretenir ko ba bu ñu koy delloo mu bañ a am benn problème bu ñu koy delloo tamit nombre bi ñu ko joxee woon bi semaine ni ñu leen ko joxee woon rek ñu mën ko delloo woon comme ça beneen bi boo leen ko soxla ñu mën ko defaat seen ay loxo pour liggéey daal di jaay loolu daal la amoon ci ay recommandation gëm naa ni lii bu ñu ko respecté ak engagement yi fi ci incha allah édition 36e édition bi incha allah gaaw moom Chérif Abdoulaye Aïdara dinañ ko amoon ci anam bu ci ay bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa